5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ay leeral yu am solo yu imaam Al Amine Dramé def ginnaaw bi nga xamee ne daal invité nañ ko fële ca Sunugal 24 moom nag mu joxe ay leeral joxe sax ay seere yoo xam ne am na ñenn ci ñoo xam ne dañu daal liggéey ak Serigne Ousmane Sonko moom mi nag di imaam Al Amine Dramé di xam ne dafa am benn waay boo xam ne Ousmane Sonko da ka daa ab téléphone te ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu daan liggéeyee te saa su nekk rek da ka daa ab téléphone loolu nag jaaxloon waa ji ba tax mu laaj Serigne Ousmane Sonko ne ko lan moo waral nga may ab téléphone bi mu xamal ko ne ko damay woote waa ji nag daal di jaaxle ci Serigne Ousmane Sonko ndax gis na Serigne Ousmane Sonko téléphone yi nekk ci bureau bi woote wu ci loolu daal koy jaaxal loolu ba tax ma laa koy laaj na ko waa téléphone yi nekk ci bureau bi moom li muy jariñ fii xanaa nekkul liggéey bi tax ni daa ko fi teg pour nga mën a woote mu xamal ko ne ko téléphone bi pour liggéey bi la téléphone bii nii nekkul pour man téléphone bi pour liggéey bi tax ñaar ko fi teg su ma bëggee woote ci samay soxlaay bopp damay wut téléphone ba ma ab téléphone loolu nag nekk loo xam ne ku nekk wane ci jàng ndax nit ki moom loo moomul rek wala nga ci doxee ak loo xam ne maanaam ku ko dégg xam ne da ngaa maandu ndax kat loolu ci ak maandu la bokk loolu nag imaam Al Amine Dramé moo ko xamle ginnaaw bi nga xam ne daal invité nañ ko fële ci Sunugal 24 moo xam ne daal dafa am ñoo xam ne dañu daal liggéey Ousmane Sonko ñoo seede yooyu jëme ko ci moom voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi 5M TV Sénégal.